الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت لأنه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خليل ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Okay, mbokki jullit yi ñoo ngi dellu si waat rek seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye ci xaajum ñaareel bi ci li nga xam ne moo lañu ànd na yéen ci waajal aji dem ji wala nga nekk ki nga xam ne mi ngi waaja wuy ji boroomam. ñu ñëwoon ci ba toll fi ne fi yonent bi waxoon ne na ngeen di sax seen way faatu yi baatub laa ilaaha illallah su ngeen ko defee rek bu faatoo tabbi àjjana. waaye nag su fekkee da ngeen di wax laa ilaaha illallah mu wax ko ba ci biir mu noppi ba ci àgg mu ne na ngeen noppi bu noppee. waaye su fekkee waxaan na beneen baat bu bokkut ak laa ilaaha illallah na ngeen baamuwaat laa ilaaha illallah ja ndax la ko waral mooy su mujjee baatub laa ilaaha illallah rek su waa kon daxalal janna man kaana axiru kalaami laa ilaaha illallah daxalal janna. yàlla ñu ko yàlla defal. mbokk yi nag su boobaa ni ñu ko waxee woon jëmm ji foofu dana yëg tartar yoo xam ne ak métit yoo xam ne ndax xam ngeen ne génn gu ruux dafa metti génn gu ruux mbokk yi dafa metti moo tax ku dul xalaat ko dul bàyyi xel na da nga ci am bis lu la neex defal ndax lam lay jural moo ne ku la ëpp bakkaar rek gën laa mettile génn gu ruux ku la gën a sàggan gën laa mettile génn gu ruux kon bakkaar yu bari la muy jur rek mooy metti génn gu ruux rek lay ware metti lool. li ñuy gis nii nag ci néew yi ni mu tëdd nii day wuuteeg la muy yëg ak la muy gis yow mi ko gis nii mën ngaa gis rek mun a nemm nga jàpp ne waaye fekk na la muy yëg ak la muy daj yàlla na la umpu ndax loola moom du lu ñuy du looy xam ni moom rek moo koy xam ak boromam ak malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy def loola waaye yow mi nga xam ne yaa toog moom doo ko mën a xam. moo tax nag su fekkee gis nga ne am na ñoo xam ne nag danañ wane melekaan woo xam ne moom yëf yi sukuraat gi tar na danañ wane luy wane ne tar na dana am ci sonn goo xam ne bëgg a noyyi du mën a noyyi waaye di yëngatu waaye nga gis muy xulli bët ya wala muy bëgg a wax du mën a wax wala muy bëgg a noyyi du mën a noyyi yàgg ca lool ba sonn lool nag dañuy wax ne yonent bi dafa waxoon ne su boobaa kon na ngeen jàng yaasin ndax kat ne sidata bihi shakaratal mawt quri'at alayhi suratu yaasin yonent bi waxoon na ngeen jàng suratu yaasin ci ko toll foofu ndax dana ko woyofalal ak faatoom ndax ma min maytin yamutu fa tuqra'u indahu suratu yaasin illa hawana allahu alayhi lu dul yàlla da ko woyofal. moo tax sax mag ñi buñ mësaa toll foofu gis koo xam ne dafa toll ci diggante boobu deewu dundul te metti na ñu xam ne kii moom sukuraat lay def waaye sukuraat sa yàgg am ñoo xam ne ay fan ñoo xam ne ñoom bis ñoo xam ne ay waxtu su boobaa nag yontu ne nañ jàngi surtout yaasin taxaw ci bopp jàng ko fa buñ ko defee rek incha allah dana ko woyofal te day daal di dog mën naa mu daal di wàcc liggéey ci saasa dutu sonnati. moo tax mbokk yi jar naa xam loolu nag bu fekkee yow mënoo jàng alxuraan mënoo sartu yaasin bu fekkee mënoo koo tari kon jar na nga jël téere bi wala bu nekk ci sa application téléphone nga jël ko jàng surtu yaasin na nga ca gaaw jàng ko. bu fekkee am na ko man ca ña teew nag kooku na ko daal di jàng moom ca saasa mooy li gën. bu fekkee yow mënoo jàng nag amoo ko fa nekk waaye am nga xale wala doom ju ko mën a jàng kon na ñëw nga wax ko mu jàngal ko yaasin boobu yi ndax dana woyefal la nga xam ne mooy sukuraat sa ndax raja an yuxaffifa allahu taala alayhi bi barakati xawlihi ndax yàlla woyefal faatu ga ndax barkeb alquran ndax barkeb yaasin. moo tax kon mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax te kon nag kooku day laaj mu yorum jàpp yow nga ak set
ak sell. su ko defee nag su jàngee suuratu yaasin rek balaa yàgg rek suñ borom mën naa def mu dog te am nañu ko def ay yoon loola jàppandee noona ci wàccub liggéey gu woyof tooy ci jëmm jooja. am na ñoo xam ne nag suñ borom dana defal tawfeex ñoom duñ fa yegg, ñoom bala ñoo sonn rek suñ borom dogal ci ñoom la ñuy dogal, waaye nag loola mbirum suñ borom la du ñëpp nag. moo tax ay taxaw lu baax la mbokk yi, ndax nit mun naa ne ci néegam moom dong waxtu woo fekk fa mën naa fa naa ne sukkuraat ba fajar balaa di ñëw fekk lam daj du ko wax ba wàccum liggéey, fekk sonn na lool, amul kenn ku ko taxaw, amul kenn ku ko defal niñ ko bëgg a defee. loolu nag yàlla na ci yàlla musal, ndax lu metti la. am na ñoo xam ne suñu borom da leen defal tawfeex ba ñoom danañ mën a waajal seen bopp, na nga xam ne noonu lañ ko bëggee ci li ñuy bëgg a wax, nañuy jubloog nañuy tëddeeg la ñuy wax ak lépp danañ ko defal seen bopp ba yàlla def ñoom buñ day ñëw rek fekk leen ca melakaan woo gën a rafet. loolu am nañu ko suñ borom tawfeexale ay jaam yoo xamante bi suñ borom da leen koo defal, yàlla ñu ko yàlla defal. gis ngeen sëriñ bi radiyallahu taala anhu moo waajal boppam ci lépp la nga xam ne li ñu war a taxawoo ab jaam rek taxawoon ko boppam ba mat sëkk, ba bi ñëwee fekk nañ ko ca na nga xam ne noonu la suñ borom bëggee ab jaam wàccee liggéey noonu mu defal ko boppam. kilifa yu bari ci nit yàlla yi ñu baree bari suñ borom defal na leen tawfeex jooju ba dañuy mën a waajal seen bopp bala ñoo dem. ba ci day gis ay jaam yoo xam ne yu sell la yu den góorgóorlu seen borom subhanahu wa taala, waaye mën nañoo génn seen njaboot wala ñu dem, waaye ci diggante ba rek dañuy daal di waajal seen bopp ba mel lañ war a mel. bu ñëwee rek fekk suñ diggante su gàtt ñu daal di def lañ war a def. loola nag tawfeex la joo xam ne suñ borom defal na ko ay jaam. bu yàlla dogalee nag jaam bi def na ba dog, kon war na kon ña nekk moom nag taxawoo ko nii. bu yàlla dogalee nag jëmm yooju nag ña fa nekk nañuy def mooy dañ ko war a jublul xibla nag, dañ ko war a wëlbati nag léegi jublul ko xibla. ba ca tege mooy dañuy fexe ba su boobaa nag jamono jooju lu laab nekk ca moom. lu laab dañuy bëgg nag fi muy tëdd buñ mënee fexe ba jël lu laab ñu teg ko fa mu tëdd ci kaw muy ab darab bu laab. bu fekkee amoon na boo xam ne dafa taq ñu dindi booba jël darab bu laab lal ko. bu fekkee lañ koy sàng it bëgg nañ mu doon loo xam ne it lu laab lay doon, jël ab darab wala séer bu weex tàll bu set wala boo xam ne amul benn sobe ñu lal ko ci kawam, nga xam ne daal lii féete suuf ak lii féete kaw bu ci daray sobe nekk. loolu lañ bëgg. su ko defee nag liñ bëgg mooy ñu wëbati ko nag jubale ko xibla nag, jubale ko kanam gi jëm xibla mooy la gën. su fekkee ni nga xam ne noonu la tëddee, bu fekkee mën nañ ko wëlbati ay tànkam jublu xibla, nga xam ne jëmm ja kanam gi day jëm xibla, su ma nee taxaw nga xam ne bu taxaw rek day mel ne kuy kàbbar julli, loola mooy li gën. su fekkee mënul lool nag kon dañ koy wëbati ci wetu ndey jooram, su ko defee kanam gi jublu xibla, kon ba tey loola mooy li gën. kon daal wet yooyu noonu lañ ko bëggee, mooy dañuy bëgg mu ay tànkam jublu xibla, kanam gi jublu xibla, nga xam ne bu taxawoon rek day jublu xibla, wala nga tere ko wetu ndey jooram kanam gi jublu xibla. lii lañ bëgg ci toll foofu daal ñu tërale ko noonu. loola kon nag dafay laaj ñu xam, bañ koo bàyyi rek ci na mu bëggee tëddee ak na muy tëddee ñu defee ko noonu. bu ko fee ñu tàllal ay tànkam jëlee yoo xam tere ko, bu ko fee ñu tërale ko noonu mu jublu xibla nag. melakaan woowu képp ko fekkee koo xam ne mi ngi wàccu liggéey na ko defee noonu, nga xam ne daal da koy jubla xibla. loolu mooy li gën. bu yàlla dogee nag ba nga xam ne lay xew na ba roog a génn, kon nag dañuy bëgg nga
gëmmal ko, danga koy gëmmal googu nag li tax yoddi ko dafa xam ne inna ruuxa ida xubida tabiahu al basharu daa xam ne ruux gi su fekkee malaaka bi ñëw ne ba ngëb ko nag léegi ruux gi moom li muy def mooy dafay topp li nga xam ne bët yi dafay topp gis day topp rooga da koy xool mooy waral mun a xaj ji di xool ci kaw ndax noonu mu jëm ci kaw di yem noonu la koy xoole loolu moo tax kon muy bët yi di xulliku nga xam ne noonu yi lay mel la ko waral nag mooy roogi bët yi da koy xool ba gisatu ko bu ko xamee war nag noonu lay daal di defee moo tax kon yonent bi waxoon ne kon na ngeen ko muural kon nag mooy da ngay jël sa loxo teg ko ca xar kanam ga bismillah wa ala sunnati rasulillah su ko defee bët yee daal di dellu daal di gëmm noonu lañ bëgg waaye bu ñu ko bàyyi noonu rek mu xoole noonu ci kaw soo xamee def nañ noonu ba noppi nag dañuy bëgg nag jamono jooju ña fay teew nañuy wax lu baax nañuy wax rafet bu nu ñaaw njort bu ñu wax safaan bu ñu wax leneen ndax yoon bi dafa waxoon ne isa xadaratukum al marid aw al mayt fa qulu xayran fa inna al malaikata yuminuuna ala ma taquluuna bu ngeen fekkee ku feebar wala ngeen fekkee ko faatu na ngeen di wax aw yiw ndax malaaka yooyu kat ñoom dañuy seede loolu ngeen di wax moo tax ko ñuy bëgg ab néew wala ku ñuy ñaanal wala ku faatu nañuy wax lu baax ci moom nañuy seede yu baax yi ndax loolee malaaka yi dañ koy jël te mu lañ jël moo tax mu ne laa tad'u ala anfusikum illa bi xayri fa inna al malaikata yuminuuna ala ma taquluuna bu leen wax seen bopp lu dul aw yiw ndax malaaka yi kat dañuy seede loolee kon ñi nga xam ne nag ñoo fekkee nañuy wax ci lu baax aw yiw ak aw melokaanam ci baax yi mu daan def ak yi demee noonu loolu daal lañ bëgg boo defee ñu defee ko noonu bu nga tëralee ba noppi nag ba def noonu nag la ñuy bëgg na mooy ñu dafa waajal ko kon su fekkee dafa ndog nañ ko teg fu xaw a kawe tuuti waaye jël leen lu xaw a diis teg ko ci biir ba dañuy bëgg na ñu teg ko ci suuf bu fekkee dafa nekkoon ci kaw fenn ñu teg ko ci suuf wala bu fekkee dafa nekkoon ci suuf ñu teg ko ci kaw fenn bari bu fekkee ay ndeñ bente wala luy lore dafay def te du mënal boppam dara moo tax ñuy bëgg ñu xaw koo teg fu kawe tuuti ngir bañ luy lore dem ci kawam loolu mooy jubluwaay bi su ko defee nag nañ daal di jël ñaari cër yi nga xam ne mooy tànk yi loxo yi ñu nooyal ko bu dogee ba noppi dañuy bëgg nag ñu nooyal tenq ya loxo ya ak mbagg ya ak tànk ya mooy lan mooy bu faatoo dana xaw a saddaral noonu waaye dañuy bank loxo bi jël loxo bi bank ko ba mu banku ñu tàlliwaat ko bank ba mu daal bu fay mbagg mu ñu yëkkati ko ba ca kaw bàyyiwaat ko mu wàcc ñu def ko noonu ba nooy ba nga xam ne soo ko bàyyee rek foo ko bàyyee mu jëm fa tànk yi ñu yëkkati ko di ko bank ak tàllal ba nga xamante ne bii cër yi dana nooy baaraam yi ñu foq ko di ko tàllal ak bank muy baaraami loxo yi ak baaraami tànk yi ba mu nooy ñu takk nag boole ñaar tànk yi boole ñaari baaraami dëy yi takk leen mu jub kocc ñu bañ mu dang ñu jaaxaanal jëmm ji mu jëm lu xibla tànk yi jëm lu xibla xanam gi jëm xibla ñu jël ñaari baaraamu dëy yi tàllal loxo yi teg ko ci kanamam ci wet yi wala ci biiram ñu teg ko foofu bàyyi boole ñaari daal koy takk nag bopp bi ñu jubal ko loos yi ba du loos yi du dëng buñ ko bàyyi mu tëdd wet waaye loos yi dañ koy jubal mu jaaxaan su ko defee bu jaaxee nay dox gi jub lépp jub ñoonu mu jubee daal dañu bëgg lépp ci yëpp jub nag fekk na nooyal ko bu nooy bëgg nañu ni nga teg dara ci kawam bu doon lu mel ne Sénégal wala fii la boo ko mënee li ñuy wax mooy nga ñaan sub bi niñ ko baax mooy bu fekkee ko feebar bu yàgg la amaana dana tilim wala boog am na lekk gum lekkoon goo xam ne mi ngi ci biiram te loolu dañu bëgg mu génn nit ki nag bu faatoo cër yi day ubbeeku kon dañuy bëgg nag su boobaa bala ñu ko def fay glacé nañ bës biir bi ba nga xam ne sobe sa génn na bu sobe si génne nag ñu daal koy ragg sang ko noonu ba nga xam ne lépp luy sobe moom dañ na ci moom ndax am néew bëgg ñu dara sobe di ko jege su ko defee nag ñu daal koy teg noonu buñ koy sang nag léegi nag te say fekk na moom biir ba dara nekkutu ca
yaram wi yenn sobe nekkatu fa ñu jël ab sér bu set bu laab ñu muure ko loolu yi lañu bëgg. su boobaa nag bu ñu xasee def noonu nag léegi nag mën nañ koo waajal nag ba heure bu ñu koy sangee bu dee lu ñuy denc fii nga xam ne dañuy xaar ba document yaag ak yekkee war yëpp pare subaa nañ ñu da koo sang gi it nañ koy sange mooy comme ni nga xam ne rek noonu lañ ko xamee ñun ñëpp. kon xam naa ne ñu taxalu foofu rek incha allah dikkaat ci beneen xaaj bi ci wàllu càngaay. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqaali bi furudin wa sunan